nuyoo bi sax lu bari tey mais sama xol dafa sedd ndax damaa gis koo xam ne doomi xaraam international la muy jëlal paar Youssou Ndour man nag comme que mer nga ci sonkorisé bi ñu def Youssou Ndour mer nga ci rek man kontaan naa man marqué naa point ndax xam naa ne Youssou Ndour mer na ay mbokkam mer nañ mer nga waaw golo googu rakk Youssou Ndour ci sax mer na kontaan naa man nga naan waaw suñ papa Youssou Ndour lim def ci Sénégal fu mu yóbbu drapeau Sénégal kooku fa yóbbu la kan moo ko wax yóbbu ñu drapeau Sénégal Mali ba Guinée ba France kooku ko yóbbu la ku tub dërëm a ko fa yóbbu drapeau Sénégal bi pertu ci fu mu ko yóbbu pertu ci fu mu ko yóbbu rek dañ koo fay ubbiwutub saal na kaay li ma wan leen drapeau Sénégal bu kenn fay bu leen fontoo nit ñi mag du sëgg fa dara nekkut ngaan fexe leen seen bàyyi mel na Youssou Ndour na sa bàyyi mel na Youssou Ndour yow ñun dañoo ñaan yàlla suñu bàyyi nekk mbandkat ak i fecckat ak ki lëmbalkat xaa yu mii doomi takkoo yaa ñaan yàlla am bàyyi yu mel na Youssou Ndour ñun Youssou Ndour dañoo góndi ñun ay doo nga daar la ñu Youssou Ndour mu mu nekkee suñ bàyyi koo xëy mënoo tudd doom mënoo jiite mbooloo mënoo julleen néew mënoo sangum néew mënoo ñaanal ko fi jógee sax yow nooy doone nu ñu bëggee nga doon suñ bàyyi yow koo xëy ne sa alal ji li muy bari bari mënoo ci aji màkk yàlla nangu ko mbandkat fecckat ba nga juddoo ba léegi mband ak fecc ngay def na sa bàyyi mel ne moom yow mi mu góndi na sa bàyyi mel ne moom yow boo amoon bàyyi gi mel ne moom ndaw ba fatt yaa xam yaa moom yow la góndi ñun góndi wuñu ñun sénégalais bu diñ moo ñu góndi sénégalais buy wax dëgg moo ñu góndi sénégalais bu naa fequt moo ñu góndi ñun ku naa feq góndi wooñu nga naan la mu def bés suñu yoon da cee ne bés dafaa demal yàlla baa mu demal fa yónnante baa mu demal fa Sénégal boppam la fa demal amul kenn ku mas a dem bés te dëggoo béyee bu leen nu fontoo ku déewut duñ la suur ci almeel waaw bu leen nu fontoo drapeau Sénégal bi da koo liggéey da ci doon liggéey képp yóbbul fenn drapeau Sénégal bi ngir yàlla waaye yow lu bon rek la neex nga naan papa ju mel ne Youssou Ndour yaa ko bëgg de dafa ndànk yaa bëgg papa ju yow xamoo li daw ci suuf de ñun bëgg ñu bàyyi yu mel ne Youssou Ndour de barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bu ma yàlla ne woon nga mel ne Youssou Ndour baa nga faatu tey ma ne ko naa dem naa faatu léegi takk jóg nga naan ay Youssou Ndour yow doo ne xaj nga rek